mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo xibaar yooyu nag li ci gën a fës muy tàngaay gu tar goo xam ne ñu ngi koy wéy di nemmeeku ci réew mi rawatina ci diggu réew mi ak bëj gànnaar gi foofee nga xam ne température yi dina yegg ba ci ñeent fukki degré bu ñu jàllee ci image satellite bi tey ci altine ci guddi gis nañ que ni asamaan si dina wéy di leer dina leer bu baax bu ñu jàllee ba ci ëllëg nag asamaan si day wéy di leer jant bi mooy gën a fës ci réew mi muy xoolee prévision wu tey ci guddi yi muy guddi altine bi gis nañ que ni température yi dana xaw a dalandi ci yenn gox yi ci réew mi rawatina ci daanaka bëj gànnaar gi Linguère ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñeent ñaar fukki degré ci Mbour Tambacounda dina am ñaar fukki degré ak benn bu weesoo ñetti gox yooyu nga xam ne température yi fa lay gën a dalee température yi dana tourné ci ñaar fukki degré ak ñaar jàpp ñaar fukki degré ak ñeent ci gox yu bëri ci réew mi lu dul nag fi nga xam ne moom mooy Ndakaaru Thiès ak fi nga xam ne mooy Fatick foofu tàngaay bi dana fa xaw a fës ndax température yu kawe yoo xam ne dañ ko nemmeeku ci guddik altine bi Ndakaaru dana am moo Thiès danañ am ñaar fukki degré ak juróom benn température bi gën a mag ci guddik altine bi ñu ngi koy nemmeeku ca Fatick muy ñaar fukki degré ak juróom ñaar bu ñu jàllee nag ba ëllëg ci altine bi talaata bi plutôt talaata bi gis nañ que ni ngelaw li nga xam ne moom mooy jugee ci biir géej gi dana desandi ci côte Sénégal bi ba tax na température dana xaw a dalandi waaye bu ñu jàllee ci biir dëkk bi nag ngelaw liy jugee penku moom mooy gën a fës ci réew mi ba tax na ci biir dëkk bi température yi dana kawe lool dana dalee daanaka ci fanweeri degré ak juróom ñaar jàpp fanweeri degré ak juróom ñeent ci diggu dëkk bi rawatina ci booru Diourbel jàpp Kaolack Kaffrine ak fi nga xam ne moom mooy Fatick bu ñu jëmee nag ba ci bëj gànnaar yi fa la température yi di gën a kawe lu ci mel ni daanaka booru Matam Bakel ak Tambacounda ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ci journée wu talaata bi bu ñu demee nag ba ci Louga foofu la température yi di gën a kawe ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak benn li jëm nag ci côte bi ni ma ko waxee léegi ak ngelaw li nga xam ne mooy jógee foofu rawatina booru Dakar température yi dana dalandi bu baax ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñaar mbokk yi ci tënk température yu kawe yi dinañ ko wéy di nemmeeku ci biir dëkk bi rawatina ci digg bi jëm ci booru bëj gànnaar gi ñu ngi xaarandi foofu ay température yoo xam ne dana dalee ci fanweeri degré juróom-ñaar jëm ba ñeent fukki degré ak benn rawatina ci booru Louga li jëm ci wàllu côte bi nag température dana dalee ni bu baax rawatina ci booru Dakar ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñaar mbokk yi lii moo doon ndar képp xibaar yi ñu leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf